ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات السمد. mu ne Sëriñ Tuubaa nee na wérdu wi aji way ji njëkk jël mooy wérdu xaadar, ginnaaw bi jël na wérdu Saadali, ginnaaw bi mu jël wérdu Tijaan. nee na loolu mu naan aji way ji nag loolu sëriñ bi boppam la ci jublu, da ciy junj xasida goo xam ne tudd na ci ñetti kilifa yu tedd yooyu nga xam ne ñooy borom wérdu yi, muy wax ci ñoom ni mu leen donnee moom sëriñ bu mag bi, muy Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani, Cheikh Ahmad Tijaani ak Cheikh Abul Hasan Ash-Shadhali radiyallahu anhu. sëriñ bi wax na ca xasida gi ni mu donnee sang yooyee ak ni mu donnee saxaaba bii di Anas ak Sayyiduna Hasan ibnu Saabit radiyallahu anhum, mooy li muy wax naan lii quddama faaqa bihi Jaylaani ba xasida ga jeex. mu ne Sëriñ Tuubaa nee na wérdu xaadir wi nag moom jëfandikoo naa ko diir bu yàgg lool, te fu ma masaa gis ku yor wérdu wi ma am ci yow yaakaar dinaa yeesal wérdu wi ci yow ngir sàkku barke, ba mujj sax ma jël ko ci mbooloo mu bari ci gaa yu baax yi. waaye nag ginnaaw bi ci laa xam ne ñi ma jëlee woon ci ñoom wérdu wi dëgg-dëgg àgguñu fa ma leen fooge woon, maanaam duñ ci ay muxaddam. moo tax sëriñ bi nee na ci laa ñaan yàlla sama borom mu may ma wérdu wi ci lu dul sikk sàkk wala ak ngërëmte. sëriñ bi ne looloo tax bi ma yàlla yóbboo ca tukkib géej ga ma wéet fa lool ci foo xam ne maag moom yàlla rekk fa nekk, ci la yàlla yebal Seydunaa Jibril ci man mu dindi ci man mboolem wérdu yi ñu ma joxoon fàtteloo ma ko ba ma fàtte ko, mu joxaat ma ko jox gu yees peq jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na kon képp ku bëgg a xam lu leer ci ne wàlli yu mën naa gis yonent ak malaaka, mën ngaa dem ci téere bi nga xam ne as-Suyuti radiyallahu anhu moo ko bind tuddee ko Tanwiirul Halak fii imkaani ru'yati nabii wal malak, muy téere boo xam ne géej la ci fànn googu. Cheikh Mouhamadou Lamine mu ne boo seetloo nag waxi Sëriñ Tuubaa ji li muy wax naan bi mu nekkee ci géej gi yàlla dafa yebal ci moom Seydunaa Jibril mu rekk ci moom mboolem wérdu ya mu yoroon joxaat ko ko jox gu yees gu jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak borom wérdu ya. nee na loola day firndeel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bëgg Sëriñ Tuubaa wuutu ko ci kaw suuf, wuuti it borom wérdu yooyee radiyallahu anhum ca seen wérdu ya leen yàlla joxoon te jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na la xewoon ca Sarsaara nag moom yàlla dafa yebal Seydunaa Jibril mu jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko wérdu boppam yi nga xam ne mooy wérdul maaxuuz minallahi bi waasitati rasul sallallahu taala alayhi wa sallam, muy wérdu woo xam ne yàllaa ko jagleel Sëriñ Tuubaa te mës sa jaar ci benn sëriñ. looloo tax sëriñ bu mag bi ku ko masaa jox sa bopp te fekk nga jëloon weneen wérdu lu jiitu du la bàyyiloo wérdu woowa, dala cay gën a soññ nga farlu ca te yéene ca ne moom Sëriñ Tuubaa mooy ki la ko jox jox gu yees. su dee koo xam ne nag ba muy jébbalu ci moom yorul woon wenn wérd, sëriñ bi da koy jox wérdu boppam yi di wérdul maaxuus. moo tax sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu taalif na ci xasida goo xam ne da cay leeral ni wérdu Sëriñ Tuubaa wi ëmb ya mboolem yeneen wérdu yi ci xasida gi. sëriñ Basiir it indiwaale na ci lenn ci bayitu sëriñ bu mag bi yi nga xam ne day firndeel loolu, lu mel ne fi Sëriñ Tuubaa di waxee naan lii quddata maa faaqa bihi Jaylaani ba xasida ga jeex. رضياني سبت تجاني علي روان مبيد الجاني رضياني الخلفاء الأربعة حسرد المخلدين المتبع رضياني خلفاء الأربعة حسرد المخربين المتبع من لم يكن أني يرضى بالكريم رضياني ردا ليس يريد جزل الله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدنا الجزاء صلاة من كرموا يلخاني على الذي دون المراء الخاني صلاة من كرموا يلخاني على الذي دون المراء الخاني سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.